أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ni nu leen ko dige woon muy ni nu baaxoo woona waxtaane yonente yi ñu digoon leen ni fas nanu yéene andi it jaar-jaari Sëriñ Tuubaa Xaadimul Rasuul jàngat ko ni nu jàngate woon jaar-jaari yonente yi Cheikh Ahmad Bamba ñu xame ko Xaadimul Rasuul mu doon jëmm joo xam ni bala noo dugg ci dëgg-dëggi waxtaan wi yell nañu def ci tuuti laltaay ci ay maamam fi ñu jaaroon ak njaboot yi ko yàlla feeñale seeni melokaan su ma demee ba dugg ci jàngat tasawufit danaa ci def benn laltaay ci tasawuf leeral ngir mi mu doon dund mooy lan ak lan la ci boroom xam-xam yi wax Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm joo xam ni nitu yàlla la woon doonoon ko xam yàlla tudde boppam abdullahi wa xadimu rasulihi xew-xew yépp taxawaay ba mu cay taxaw ak la mu cay wax ci jëmmi boppam mooy ni moom jaamub yàlla la yàlla moo ko moom te boroom bu ne nag sañ naa jëfandikoo ca lam moom num ko neexe te kenn waru ko caa diingat naka jekk taxawaayam yépp ak i waxam la mu cay leeral mooy yàlla ku xereñ la te ku xereñ du def dara ci ludul xikma loolu moo waral mu faboon mbir yépp jébal ko suñu borom yàlla di dawal ay dogalam ci moom na mu ko neexe te du ko jàmbat du wonk du ko diŋatit doon ko nangu dogalub suñu borom doon ku daan dalal xelam ci yi daw ci àdduna lu ne rek mu fas ca ni yàlla mooy def lu ko neex lu mu doon rek di ci daan di gis xikmam yàlla te mooy xerañuk suñu borom loolu moo waral mu doon ko dundu ci xel mu dal doon ko set ab xol doon ko ànd ak sagoom jëkk muy feeñ ci Sénégal dafa daj kapp akum po daj kapp ak i caaxaan daj kapp ak yudul noona daj kapp ak sàggane diine daj kapp ak ndamoonte ci aw askan Sëriñ Tuubaa ñëw woo nit ñi jëme leen ci yàlla woo leen ci sellal ak jaamu yàlla woo leen ci wéetal yàlla woo leen ci bàyyi ay bidaa woo leen ci jikko yu rafet Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm ju am li tubaab di tudde personnalité doon jëmm ju wéet ci xalaat bu kawe doon jëmm joo xam ni lépp luñ soxla ci kilifa rek daje na ci moom doon ko am ab yëg-yëg
doon ku dëgër ak nammeel loolu moo waraloon nit ñi di wommatu jëm ci moom am ci moom cofeel goo xam ni néew na ci histoire ku nit ñi wommatoo jëm ci moom ni nit ñi wommatoo jëme ci Serigne Touba nan la meloon Serigne Touba dafa doonoon ku digg doomu ab taxawaay gàttul bañ naan ak ndaama la waaye guddul bañ di ko melal ci ni am njool la mu doon ko woos aw yaram waaye ci biir woos gépp it ku amoon yax la ku ko gis da nga xam ni dafa dundul dafa lekkul naanul waaye bu dundoon ku am jëmm la mu doon jëmm ju xeereer bu daan doxit day dox bu gaaw doon ku sawar doon ku rëy am xel te yaatule ko doon ku am ak yëg doon ku set ci aw yaramam waaye doon ku set ci ay yére yi muy sol waaye set ci béréb bi muy toog dafa baaxoo woon it di kaalawoo kaalag somóor te kaala goo xam ni kaala goo xam ni dafay mel ni lu ëpp ci kanam gi day muuru ba muuraale tuñ yi mu daan sol col gu weex di kaalawu kaala gu weex di sol dalli karbat dall yoo xam ni ci dénk dañ koy defare ak der mu doon ko set ab xol doon ko amuk ñeewante ci nit ñi doon ko amoon yërmande ci ñoom doon ko sawar moom Serigne Touba mu doon jëmm joo xam ni bu masaan soobu aw yoon du geesu dafay dox jawal rek fi mu jawal bu demee ba mënta ñàkk geesu danaan wël bët jëmm jëpp doon ko bëgg xam-xam bëgg boroom xam-xam yi bëgg boroom xam-xam yi adab yi bëgg waykat yi di leen jegeñal boppam mooy kan mooy Muhammad ibnu Habibillah mooy Maam Balla moom la ñuy wax Maam Balla ma ca ngay Maam Balla moomu di doomi ku ñuy wax Muhammadul Xayri moom lañ daan wax Maam Maram moomu bàyyi mi ngi tudd Habibullah mooy Maam Balla mu mag miñ tudde Maam Balla mii Habibullahi moom yi di doomi ku ñuy wax Muhammadul Kabir di doomi ku ñuy wax Saïd di doomi ku ñuy wax Ousmane seen maam mi ngi tuddoon Alhaaji Cheikh Mbàkke nekkoon ca Fuuta Tooro ay tukkulóor lañ woon waaye wax nañu ni mi ngi bokk ci ñooñu it boo leen toppee dañuy dem ba dugg ci nit ñu weex ñi ci xabila gu ñuy wax alu muudi nan la Alaaji Cheikh Mbàkke moom yi moo gàddaaye woon Fuuta Tooro ñëw Jolof wàcc ci dëkk bu ñuy wax Ngéeneen ba mu fa wàccee it la mu daan liggéeye mooy jàngale ak di bay di fàggu dund bu lew ci bay di jàngal nit ñi diine waaye noonu ba mu fa saxee la nit ñëpp fàq wut si ko ngir sàkku si xam-xam mbokk yam bokkal ñenn ñi dañoo dem Mauritanie ñenn ñi dem ba ca suufi anglais Ngéeneen googi fi la sunu maam Habibullahi mi jur Maam Maaram tuxoo ñëw ñangeen te gébbal ñangeen googu wax nañu ni sax na fa lu mat fukki at di jàngale di bay ba buur ba Jolof bu ñuy wax bargël ma fenti ñang doyloo ko may ko rakkam ju ñuy wax aram ñang moom mi moo jur sunu maam Maaram Muhammadul Xayr Maam Maaram mi ngi juddu ci atum ay xashin mooy 1111 mi ngi jànge alquran ci woy juram moom yi muy Muhammadul Habib te mooy Maam Balla mu mag ma Maam Maaram moo sëriñ Moxtaar Ndumbe mi sancoon kokki magante wuñu lu bari ndax sëriñ Moxtaar Ndumbe mi ngi juddu
ci atum day xashin te mooy 1114 mu mel ni maamaram da koy mage lu toll ci ñetti at maamaram ci baayam la jànge alxuraan bi mu jàngee alxuraan ba mokkal la baayam wàcc ab liggéey nopp lu wujji borom noonu gannaaw bu baayam faatoo la laxas ngir sàkku ji xam-xam jóge Jolof dem Kajoor ci dëkk bu ñuy wax Tàbbilang googi fa la boroom xam-xam bu mag bu siiw nekkoon ñu di ko wax maam Masamba Caam moomee fa la doon jànge xam-xam fa la daje ak Sëriñ Moxtaar Ndumbe mu daan sàkku xam-xam foofii ci maam Masamba Caam moom itam ba kóllëre gi dox seen diggante foofee la doxe woon seen diggante naka noonu ma Lamin Saar mi sañcoon Caarin Jàmm gi ba tey foofu la jànge ñoo fa daje woon moom itam mook maamaram foofu la maamaram jànge ba jeexal xeeti fànn xam-xam yu bare bare ma Lamin Saar moom mu jamonoonte doon foofu yi te amoon ak moom kóllëre mu doon mbokk daaraam moo sabab sanc gi njabootuk maamaram sanc fii ci Mbàkke Bawal bala ñu ñëw ci gane àdduna sëriñ bi danañu ko leeral incha allah wax nañu ni maamaaram diir bi muy nekk ci maam Masamba Caam moomu dafa boole woon jàng alxuraan di jàng ak di ko liggéeyal am na sax ñu ne diir ba mu fay nekk moo gàddu woon dundub sëriñ ba ak dundub njaboot ga loolu moo waral ba mu demee ba yeggale am njàngam bay tàggoo sëriñ ba wax ci moom wax ju siiw jooje muy dafa wax ne pënd bi wéy na Mbàkke te mooy barke bi day toxoona fii dem ca waa Mbàkke ndax kii diirub li mu fi nekk dafa boole woon jàng ak di ma liggéeyal bi mu jàngee ba yeggal am njàngam nag ci la takkaati bagaasam dellu Jolof sanc fa dëkkam boobu ñuy wax Mbàkke Sañanka boobu mu ko sancee foofee la denc soxna mu denc doomu nijaayam bu ñuy wax Awa Ñang moomu am na ak moom benn doom bu góor ak ñaari doom yu jigéen benn doom bu góor mooy Ibrahima Awa Ñang ñaari doom yu jigéen yi Ibrahima Awa Ñang mooy maami waa Mbàkke Dimbu dafa daan jàngale ci ron ak dimbu dafa jàngale alxuraan ñu di ko askanal ci dimbu googee moo andi Mbàkke Dimbu ji ñaari doom yu jigéen yi kenn ka Asta Mbàkke la tudd ki ci des Asta Mbàkke moom mooy ndey Ahmadu Asta Mbàkke mi sancoon Afe naka noonu beneen doom bu jigéen bi jël tudd Soxna Mbàkke mooy maami Qaadi ma Jaxate Kala wax nañu ne dafa àndoon ak borom këram di jàngale alxuraan moom Soxna Mbàkke moom naka noonu maamaaram ginnaaw bi la jël soxna suñuy wax Farimata Sekk moo jur doom ji ñuy wax Ahmadu Farimata mooy ab taawam ak Ceerno Farimata dem Buso bi jël fa Soxna Buso mu jur Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso Ahmadu Soxna Buso mooy maam Jaara moo jur maam Astawaalo Sayar Soxna Buso mooy maami Sëriñ Mandumbe naka noonu mu dem Mbayeen Cas di jëlee fa ku ñuy wax Soxna Mbay moo jur ma Abdu Soxna Mbay lañ ko daan wax naka noonu mu jëlaat na soxna suñuy wax Absa Njaay mu jur fa ku ñuy wax Seynabu Mbàkke naka noonu Aysa Kan moo jur maam Balla mi caatum maam Maram Aysa Kan moom dañoo wax ni amoon na fa lu mat fukki doom ñoom ñëpp dañoo jiitu ji ba mu des maam Balla moo ci dund mooy fukkeelu doom amoon na soxna suñuy wax Xaddi Jóob mu am fa ku ñuy wax Cheikh Ahmadu Xaddi mooy maami Sëriñ Balla Joor ak Sëriñ ma Abdu Mbàkke ca Mbàkke Bari li sabab njabootug maam Maaram nekk Mbàkke Bawal ma Lamin Saar moom yi ma tuddoon léegi mu dëkkoon Caareen moo ko moomoon sax ba noppi doonoon wëlëreem doon mbokk daaraam te fa ñu den jàngi xam-xam ma Lamin Saar moom bi mu nekkee Caareen jàmm
dafa doon ku yàlla wuyu mbooloo mi nangul ko lool ñi di sàkku si xam-xam ñi di barkeelu ñi di siyaare si waaye loolu andil na dammeel bañ daan wax Amari Ngoone noxi xol mu wax ni kii li mu am ci réew mi man sax uma ko fi kon nag benn ci ñaar yi rek mën a nekk benn dinaa ko rey mbaa ma génnee ko noonu mu yebal fa benn waay bu ñuy wax boo xam ne moo doon kilifa kaba ñu di ko wax fara kaba bu tudd Masamba Fabe fara kaba bu tudd Masamba Fabe la fa yebal mu ñëw wane ni dafa bëgg a sàkku day sàkku si xam-xam waaye fekk lépp nag da doon seet rek pexe mu ko reye ba mu fa amee at la ko fekk ca toolu këru ñambi ba rendi ko ba mu ko rendee dem làmbaay fekk fa dammeel Amari Ngoone ni ko reyal naa la ma Lamin Saar noonu dammeel sant ko ba bés booba la ko fal mu doon kilifa kaba bi loolu amee nag sëriñ sëpp dajaloo fu ne rek ab sëriñ jóge fa ñi jóge waalo ñi jóge njàmbur ñi jóge jolof ñëw di walwali di jaale si sëriñ Mad Lamin Saar moomi waaye ci biir loolu yi biñ jaale ba noppi nag ñu takkatoo waxtaan nag ni kat dammeel mi ngi bëgg ëppi loxo te buñ ko bàyyee mu sóobu ci di rend ay sëriñ daara ñu di ko ci bàyyi nag dana dem ba def lu ëpp lii muy def kon diine ji sax dana àgg ci tere na ko moo tax ñu takkatoo wootee ab xare ne dañuy xare ak moom waaye dammeel it waajal xare boobu woo mbul ak sàq ak sugeer ak làmbaay ñëpp ñu daje bawal waajal xare boobu yi ngir waajal xare ak sëriñ si biñ dajaloo yónnee fu ne ay ndaw noonu lañu yónnee ca maam maaram boobu ma nga jolof sàkku ci moom mu ñëw bokk ci xare bi waaye maam maaram gàntal ne lim gis du jihaad xeex rek la te mooy am lu la naqari nga jóg di xeex bokkut ak jihaad ngir tàbbal nit ki ci diine wala lu na mel mu ni moom buy wallu jihaar ci yoonu yàlla lay wallu waaye du wallu ab xeex noonu la gàntale bi mu gàntoo sëriñ si daje ak caddo yi ñu xeex waaye xam ngeen ni ab sëriñ ginnaaw xare du woon mbiram te caddo yi naka jekk xare moo doon seen mbir ñu gañe leen day yomb moo tax noonu la dammeel Amari Ngoone jàpp sëriñ sépp rey ñenn ñi mu def leen ay jaam bi xare bi jeexee maam Maram toog na lu mat at doog a jaale si bi mu ñëwee caareen ngir jaale si njabootu sëriñ Mad Lamin Saar moomi mi ngi ànd ak gàngoor gu bari mbooloo mu bari topp ko ñenn ñi ak njabootam lañ ñenn ñi ay surgaam lañ ñenn ñi it nekk ci ronu kilifteefam wax nañu bi mu ñëwee ba agsi guy fukki sér pënd bi jolli na ba àgg caareen ba mu àggee caareen la yónnee ci dammeel Amari Ngoone yëglu ni ne leen dammeel maa ngi koy nuyu dammeel ni leen ko fay naa ko na fi ñëw bi mu dogoo ci seeti dammeel sëriñ sëpp jàpp ci ne ko boo demee dana la rey na mu defoon sa mbokk yëpp waaye mu ni leen nag muus ak gaynde bokkuñ te mënuma ñàkk dem ak lu ma ci mën a fekk daldi waru fasam ànd ak lenn ci ak njabootam buur bi sàkku ni nañ daje fa xurwa maag moom képp waxtaan bu nu kenn ñetteel noonu ba mu bëggee def loolu ba tey ñu feddliwaat ni ko boo demee mu rendi la na mu rendee woon sa mbokki sëriñ sa waaye mu dogu ci ni mënta ñàkk dem dajeeg moom ci xurwa yu daje ci xurwa nuyoo la ko dammeel Amari Ngoone laaj fonk ko lool teral ko teraanga ja ci war laaj ko ni ko lu doon sa itte ak lu doon sa soxla ba tax nga jóg fàttali ko it kulere gu doxoon seen diggante bu yàgg ndax nee na ko Amari Ja
mi jur Jayla Ja sa maam moom lañu ma tudde moo tax yow bëgguma dara lu ñaaw dox suñu diggante dañ ko laajee lu mu bëgg Maam Maaram xamal ko ne ko dafa ñëw ngir ñaari mbir benn bi mooy dafa ñëw ngir jaale si mbokkum daara mii muy Mad Lamin Sarr ba ca desit mooy dafa ñëw ngir bëgg képp kum jàppoon ca xare bi ci ab sëriñ mbaa doomu soxna mu bàyyi ko bu ñu ko mënta bàyyi ngir yàlla it moom mën na ko jot waaye xare xeex bu mel nii waree su ci jàpp jaam ndax du jihaat xeex rek la noonu la Dameel rafetloo am xelam ne ko yow boroom xam-xam nga sa xelit rafet na daal di yónnee ci kàngam yi ni mboolem ku ñu jàppoon ci xare bi ku ko ci mën a bàyyi na ko bàyyi ku mënta bàyyi it ñu jot ko la Maam Maaram ware di wër fépp ba ku ñu ci jàppoon mu jot ko ci diggante Kajoor ak Bawol ba ñëpp liberaat dellu seen kër mu doog a dellusiwaat nag ci Dameel tàggu ko nag ni day dem Jolof Dameel ni ko saxal mu rafet mii nag yéene woon naa nga dëkk seeg man dama bëgg nga tuxoo Jolof ñëw fii fi Bawol ma daggal la fi suuf nga dëkk fi yaag sag njaboot ma def la sëriñ ndax yow yaa ëpp xam-xam Mad Lamin Sarr waaye Maam Maaram gàntal loolu ni ko man nag mënatuma nekk fenn fudul Jolof waaye njaboot gaa ngi nii man nga cee tànn koo tànn ma bàyyil la ko fi Dameel tànn Ibrahima Awa Ñang ni ko kii laa bëggoon mun des fi waaye Maam Maaram ni ko kooku nag dafa doon sama loxo moom dafay takkook man du ma mën a tàggook moom daal di ne ko waaye sama taawa ngi nii muy Ahmadou Farimata mën naa ko fee bàyyi loolu moo sabab Dameel daal di yónni woolu Basin Laa te mooy kay jiite ka yilifoon Laa ci jamono booba Laa mi ngi ci penku saate jëm Mbàkke boobu moo yilifoon dëkk boobu moom Basin Laa mu jox ko ndigal ci ni ko daggalal sëriñ Maam Maaram mi ci sa penku noonu la tàggoo ak Maam Maaram moom Dameel mu war wàcc ñaxal foofu la fanaan ba mu xëyee dem kër Basin Laa jóge fa dem saate fanaan foofee ca sëriñ bu ñu wax Masumbul Anta foofu la bàyyi ko dem Ñaraxlaan wàcc ca guy ga ba mu fa wàccee Basin Laa wax ak sëriñ Ñaraxlaan ci li Dameel bëgg ñu daggal ko foofu ci Mbàkke Ñaraxlaan mu dëkkal fa doomam jooju di Ahmadou Farimata mook mbooloo mu bari wax nañu ni benn bis ba képp sanc nañ ci juróom-ñaar fukki bunti kër ñëpp di dañ yendu dañ di sanc ba suba ba ngoon jot loolu mi ngi nekkoon ci atum 1,000 ak juróom-ñeent fukk ak ñeent Ahmadou Farimata wax nañ ne am na fa fanweeri at mbaa lu ko jege ba mu faatoo lañ dem Jolof wax ko Maam Maaram mu yebal rakkam Ibrahima Awa Ñang mu ñëw sanc si dëkk ba moom itam toog fa moom itam nekk na fa diir bu yàgg wax nañu ni sax na fa lu mat fanweeri at moom itam moom Ibrahima Awa Ñang ba mu faatoo nag te fekk bi muy faatu baayam Maam Maaram faatu woon na jëkk ko bañ denc ko foofee ca Sañanka ca Jolof naka noonu mbokkam ma ñuy wax Cerno Farimata it faatu ba foofa lañ ko denc moom itam Ahmadou Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso ñoom itam faatu nañu ba ñaga leen denc ca Bari ñoom ñëpp nag ba ñu faatu ba kenn desu ci kudul caat mi te mooy Maam Balla
noonu lañ ko woo ni ko ñëwal sanc si Mbàkke ndax sa kër baay jamono booba ma nga daan jàng fa kër sëriñ Matar Kumba Njaay moo ko sëriñ Buso bi mu jur muy way juru maam Jaara ñoo fa nekk ndoon di jàng bi mu ñëwee Mbàkke mi ngi fekk sëriñ Moodu Jee sancoon foofi ci Mbàkke dimbu ba ay wax doxoon seen diggante mu dëppaat dem ca doomu ndeyam loolu daana am ci doomi taaw yi ak caat doomu taaw day bari doole ñaare caat mi mën naa ñëw néew doole bu ko defee loolu day mel ni kii baayam la te kilifteef gi ci loxol kee lay nekk loolu lu yàgga am da ci àdduna waaye mel na ni bi waxante amee seen diggante la fa tuxoo la fa jóge moom maam Maram daal di dem ca doomu ndeyam ju ñuy wax moom Baara Sadio ay sa Sidi Sadio ak Sadio Sidi lañ ñaar lañ ñu bokk ndey ak baay ñu toppante kay moo jur maam Baara Sadio kii jur maam Maram kii jur maam Balla wax nañu nawet boobee fa la ko nekk ba nawet ba jeexee foofu it la yaayam la way juram bu jigéen noppaloo ñu denc ko foofu ci Sadio ginnaaw bi nag la ko dammeel yebal ni ko demal Mbàkke sanc ko ndax sa kër baaya mu ñëw wàcc ci peggu dimb gi sanc ci xewar ga moom itam tudde ko Mbàkke xewar nekk na fa ab diir di jàngale di liggéey mbooloo mi fàq di ko fekk si di bàyyi ko ci wet gu ne ngir di sàkku si xam-xam wax nañu ne am na ci loolu yi diirub 20 fukki at ak juróom-ñett Maam Balla mi ngi amoon 3 doom muy Sëriñ Abdul Xaadir mooy ab taawam Maam Mor Anta Sali ak Sëriñ Mbàkke Kajoor li sabab ak génnam dem ngay nag mooy Sëriñ Abdul Xaadir moom it di ab taawam dafa génnoon ànd ak Sëriñ Moodu Jee ñuy tukki waaye caddo yi woon laa dog leen rey ko xëy na dañu doon séntu ci ñoom alal wala dara ba ñu ko reyee nag moo sabab Maam Balla daal di takki bagaasam dem ngay ca siñ waaye foofu it ñaari at rek la fa am moom itam ay pël ñoo ko fa romb rey ko kon loolu mooy histoire Maam Maram ak Maam Balla Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy way juru sëriñ bi te mooy Muhammad ibnu Habibillah dafa nekkoon boroom xam-xam bari woon xam-xam la mi ngi jële woon xam-xamam ci laxas ci ginnaaw bu mu jàngee ci way juróom li mu jàngee ci moom ba noppi laxas ci jàngukaay njàmbur dem na ci benn boroom xam-xam bu ñuy wax Masamba Anta Ceebo ci waa Kokki kooku boroom xam-xam bu mag la woon mu jànge ci moom xam-xamu naxwu moog nijaay sëriñ bi muy sëriñ Buso bi ñoo jàngandoo woon foofu ci ci Masamba Anta Ceebo gannaaw bi la dem Saalum la laxas dem Saalum moom itam jëlee fa jànge fa xam-xam ci sëriñ bu ñuy wax Muhammadu Sall ci waa Bamba Sall googu ci Saalum dafa mel ni ci jëmm jooji la jële lu ëpp ci xam-xamam moom Maam Mor Anta Sali xam-xamu tawxiid ak fiq ak yeneen
muy sëriñ boo xam ni ku ñu melaloon la ci ak wilaaya gu mag mu doon boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam doon ko nit ñi doyloo doon ko maandu doon ko jullit yépp warmaal naka noonu ceddo yi it ñëpp a ko maase woon warmaal mu doonoon ku siiw ci gox yépp waaye moom Mouhamadou Sall mu mi nag dafee bàyyi ko te bàyyiwul njaboot ay mbokkam ya mbokka ndey ak bàyyi ñoo fi bàyyi ak njaboot dëkkam boobu ñuy wax Bamba moom la ñuy askanale sëriñ bi ngir moom la ko woy juram tudde woon ngir fum ko tegoon loolu moo doonoon aaday waa réew mi ñaari seeni doom dañ koy tudde seeni sëriñ di ko tudde it seeni baay dem demee ba jeexal fànn yépp nag la tàmbulee jàngale moom Mamour Anta Sali daal di siiw lool ci am jàngale moom itam ba mel ni barkeb sëriñam yooyu lépp dafa xëpp rek ci kawam fu ne rek mbooloo mi di fàq di ko wut si di sàkku si ci moom xam-xam kon nam tàmbale woon ci Alaaji Cheikh Mbàkke jaar ci maam Habibullahi mu mag ma jaar ci maam Maaram jaar ci maam Balla mu mujj mi noonu la mbooloo mi fàqee topp si maam Mor Anta Sali doyloo ko ci wàllu xam-xam ak diine fu ne rek mbooloo mi dafa bàyyi ko ñi jóge Saalum ñii jóge Bawal ñii jóge Kajoor ñee jóge Njaambur ba ci doomi sëriñam yam doon jànge sax am na ci ñu ñëw ci moom di fi sàkku si xam-xam ñu di ci tudd ka ñuy wax Masamba Mareem doomi Masamba Anta Ceebu la ci ñi ñëwoon ci Maam Mor Anta Sali ngir sàkku si xam-xam ci la bokk